mbooloo mi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Badou jërëjëf ci ubbi bi nga ubbi waxtaan bi. ñu tàmbale suñu nuyoo ci kilifa yi fi teew te ñu jóge ci la doon suñu ay bunt ci kër Serigne Touba. naka noonu bu ñu wàccee foofu te ñuy nuyu képp ku xamante ne yaa ngi soqikoo ci maam Ibrahima Ngom mi nga xamante ne moo waral bés bi tey. nuyu sama naataangoo yi ma fi fekk te ñu di ay responsable politique jóge ci commune u Ndiaganiao te Poydom nekk ab dëkk boo xamante ne xëy na ci cosaan léppam ci Ngunjaan la léppam jaag la waaye ci wàllu administration ci commune u Ndiaganiao la bokk. kon su ma fi ñëwee fekk fi ñooñu mënuma lu dul ginnaaw bi ma leen joxee seen wàccuwaay ba pare ma tafu si ñoom laaj leen ndigal itam ci li may wax xam naa ne duñ ma ko bañal. wax ji du gudd lool ñaari pàcc rekk la. benn bi mooy ñu sargal mbokk yépp ci bés bi di wax mbégte bi ñu am ci teew bi ñu fi teew. di wax samay moroomi gone yi nekk ci kër gi parce que ñoom sañ naa leen a wax mag ñi de gàcce ngalaama seen jaan wàcc na. suñu maam Ibrahima bi muy ñëw fii la ko taxoon a ñëw am na ko. yàlla nag dafay cërale tey cëru yàlla nam ko soobee la koy defee. am na lu mu namoon ci tund wi waaye am na lu mu namoon ci njaboot gi jaarale ko ci maam Ibrahima muy dox nag ba agsi ci yéen ndaw ñi laay wax. ma bëgg ngir yàlla ngeen jàpp li olof di wax naan ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom. Sëriñ Tuubaa nag géej la waaye am na lu mu leen tàngal ngir yàlla ak yonent bi xam leen ko te ngeen fonk ko. dañu nekk ci jamono boo xamante ne ku nekk yaa ngi wër di laajte yow yaay kan. ku xamul ki nga doon nit dina la téye noot la jëriñoo la wocc la dem continuer yoonam. mu bëgg li ngeen mën a njukkale mag ñi rekk mooy li Baye Badou wax léegi ngeen xool loo xam ne du cosaan ci kër gi bu ko fi kenn sexal. lépp lu ñuy tere nga wettiliku mu wóor la ne lii bu sa maam tegee bët ci yow doo kontaan ngeen moytu ko. man de ku mel ni man foofu laa leen mën a nawee ndax bu ngeen weesoo loolu leneen loo leen def su ngeen ñëwee du ngeen ma ci ëpple dara. leen rek laa leen mën a nawe seen maam njëkk na sama maam ci Sëriñ Tuubaa am na lu mu taxaw yéen ngeen njëkk ma si suñu wala boog ngeen doon ay exemple may am lu may roy ci yéen mais leneen loo leen ma jaay duma ko jënd te xam naa ñu mel ni man noonu la ñu mel. dañu nekk ci monde boo xam ne ku nekk da ngay wut sa identité bëgg a doon dara. yéen nag am na lu ñu leen fàggul ngir yàlla fonk leen pàgguf te loolu mooy première pàcc bi. deuxième pàcc bi mooy
dëkk nag dafay dund te dëkk bu mel ni Poydom gis ngeen bés bii tey fu nekk la waaye jógee ñëw fi am na lu bari loo xam ne dafa war ci dëkk bi loolu comme man doomu dëkk bi laa duma sax nekk di mel ni damay jël doléance mais damay waxal waa dëkk bi wax ji ma koy jëmee ci sama natango responsable politique yi ma fi nekkal waaye di ko jëmee aussi ci autorité yi gën a kawe ñu bañ a jàppe Poydom ci jàpp ne dëkk bi tuuti na ci jëm mais ñu jàpp ko ne dafa am lu muy représenter ci commune bi te identité bi ma doon wax léegi bu ko Poydom amee daf koy amal waa Njagañaaw daf koy amal waa tund bi yépp ba tax na ñuy def appel tàmbale ko nag ci président de la république bi nga xamante ne doomu dëkk bi la comme ni ñu doonee doomu dëkk bi ba ci ki fi nekk maire di docteur Tening ñu gën a gestu village yu Poydom li fi war bari na gis naa fi ay poto gis ngeen yoon bi problème mu ndox ay daaraa ngi fi ñu war leen a taxaw ay juma lépp ak lépp te lu ci nekk waa dëkk bi nag lottu nañ ci defal ko seen bopp ñoom ñi fi nekk ay gor lañu li ñu mënal seen bopp kenn mësul dégg ñu koy jooy kenn waaye nag liy defar yoon wax fa dëgg yàlla ñoom ak lu ñu warlul seen bopp dara ku nekk xam na ne du ñoom ñoo ko mënal seen bopp lu mel ni indi courant du lu ñu mënal seen bopp lu mel ni gas ay forage ak wala xëcc ay tuyau lépp ñëw du lu ñu mënal seen bopp kon ngir yàlla ak yonent bi ngir jëm ju tëdd bii nga xamante ne moo tëdd ci dëkk bi te dëkk yépp ku ci nekk ngay wutloo tiitoroo waxatuma sax ci wàllu diine waaye ci wàllu àdduna rek dëkk bu nekk yaa ngi wut li ngay tiitoroo te bokk na ci bés yi nga xamante ne bés dafay am lii ñuy tuddee ay bésu diine di ay journée religieuse am loo xam ne ci aspect culturel la loolu yëpp lu ci mën a doon bu Njagañaaw di wut tiitër mën na tiitaroo Poydom ma bëgg message boobu mu àgg fu mu war a àgg ñëw naa fi barki démb dimanche doon jaale ci sama xarit sama mbokk Mbay Ñing di feddaliwaat suñu ñaan gi ñu ñaanal suñu yaay boobu yal na ko yàlla xare àjjana imam Mbay Ngom bi ma fi fekk keroog Mbay am na lu ma waxoon dama ne kon bu ñu ñëwee ba ci cérémonie jàng yi nañ ko wax loolu ëmb naa ko ci sama waxuma la tëli bi mais li jóge ci tëli bi dugg ci dëkk bi fii ay camion yu yeb ay 30 tonnes ciment war nañ fi mën a dugg mais mënuñu dugg jumaa ngi fii ñu koy tabax ay kër a ngi fii ñi leen di tabax ak leneen te loolu yëpp matériel moo koy dugg matériel buy dugg ci dëkk bi la loolu noonu nag ci jotaay yu mel nii lañ ko mën a wax ñi ko war a dégg ko li taxoon nag ma ne nañ ko wax ci cérémonie bi mooy daf ci am lu mu ci doon sakku loo xamante ne ci commune Ngoundiane la ko doon sakkoo te loo gis dafa am yoon am na noo xam ne xëy na le maire Mbaye Dione l'honorable député lu mu am yéene lu mu bokk ci Poydom bu xëyoon di ko fi def te nit ñi xamuñu lu tax mu koy def mën nañ ko dëkkal fu mu dëkkul
moo taxoon ma ne leen nañ ko wax ba ñëpp dégg ko. maa ngi laaj Mbaye léegi ndax commune u Ndiaganiao bi elle est représentée bëggoon xam kan moo fi nekkal maire. dama bëggoon profité waxaale loolu ci kanamam ba bu ëllëgee bu fi gisee jëfu Mbaye Dione mu xam ne doomu ndeyam dafa ñëw jàppale si ko ci lu ñu bokk mais ñëwul pour xatal ko ci lenn parce que politique dafa xaw a siis waaye nag am na foo xam ne bu ñu fa àggee dañu jiital mbokk gi. politique moom comme wërsëg la rek yàlla noppi na ci démb tey soog a ñëw loolu daal bokk na ci li nga xamante ne bëggoon naa ko junj ci kàddu yi. dafa fekk ne nag wax ji moom boo lu muy gën a gudd di mel ni day gën a soof nit ñi moo tax ma bëggoon a yemelu foofu kàddu yi. li ci des ak cant la may sant personnellement waa kër gi yépp ndax ay naataango kese laa fi am wóllëre kese laa fi am waaye di sant ñi jóge ci la ndax li ñu doon ci ñun li ma wax ci kër gi léegi maam Ibrahima bu ñëwee fii nit dafa amoon weeruwaay te ci la tund wii laay wax di Ngunjaan di Tubaatul di Njayeen Sira bu ñu amee dara ci Sëñ Tuubaa war nañu sant waa ci la naka noonu nag la ñuy sante ñi fi teew yépp te jàpp ci liggéey bi sant waa presse bi gis naa fi sama frère sama rak Murit Sung bu Légende TV bu Ngunjaan maa ngi gis ay Refane Sonoog ñooñu ñëpp bokk nañ ci ñiy taaral bés bi bokk nañ ci ñiy tax bés bi àgg foo xamante ne xëy na suñu mbokk yi nekk ci yeneen réew mën ko di seetaan di ko teewloog ñëpp ñoon ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jégalu ñëpp nag jërë ngeen jëf merci beaucoup. di njëkkee nuyoo bi nag ci kilifa yi fi nekk kilifa diine yi di commencer ci kilifa diine yi fi nekk ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo waral jataay bi tey walla it jataay bi bu neexee ñoom ñoo koy neexal man nag dama nekk ndongo loo xam ne root moo ma fi indi dama ñëw jël si ñaan moo tax ma teew fi tey di ñaan ñi fi nekk muy kilifa yi ñu ngi leen di tàllal loxo di leen ñaan ñu ñaanal ñaanal réew mi parce que ci jàmm surtout jàmm parce que ci jàmm ci la ñu mën a amee lépp lu ñu bëgg du ma sori nag sama sëriñ comme ni ma ko waxee rek dama root si te dama comme ni mu ko waxee ak soxna yi dëkk bi dama fasanteeg ñoom kóllëre goo xam ne daaw laa fii soog a ñëw mais dama fasanteeg ñoom kóllëre goo xam ne dama bëgg at mu jot ma teew ci jàng yi yàlla nañu ko yàlla defal ñu koy teewe ay at yu bare di ko mën jërë ngeen jëf